سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي جولي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نويلن دي نيو دين زيارة دين بوكي دي ñaan yàlla mu nangul ñu suñuy jëf ci weeru tedd wi di shahru ramadan di weeru barke di weeru yiw di weeru yërmande di weeru gore ci safara di weeru dañ ci tënk seytaan yi ñaan yàlla mboolem ñu ci jëf rek ci borom nangul na ko ci làqal na ko fa yàlla yéegal. kon waxtaan bi ñu doon jëm ci mbokkoo ci diini islam muy solidarité bennoo jàppale diine. ñu wax ni nga ñaay li jëkk a am ci diini islam ci ginnaaw bu ñu jeexalee raswatu Badr jullit yi dañu doon xëccoo lu jëm ci alal muy ñu màng ci yéefar yi. ba ñu koy xëccoo ñenn ñi ne ñoo ci gën a yey ngir ñun ñoo dàq yéefar yi. ñoo ko dajale dañoo jàpp ne ñoom alal bi ñu dajale ñoo ko moom ñenn ñi leen bu ñu dàqutoon yéefar yi duñ ko jot. ñenn ñi ni leen ñun kat dañoo taxawoon ci wetu Yonent bi di ko garde kon gënu leen ñu cee yey. na suñu doon wàccee ay alquran ne leen fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum li leen ragal leen yàlla te defare seen biir. li nu sedd nag mooy tawat yi dal ci jamono bi ñu toll nii dafa niroo yi xew fii ci Afrique ba dem Europe mu nga fekk nga dem Asie fekk ko fa nga dem Australie fekk ko fa. tawat yi mooy lan? mooy xaajale ko tawat yi ñàkk dëppoo ñàkk ànd def ay kuréel def ay xaaj ay kuréel ak i xaaj sax ba su ko waaye li ñuy bañ mooy kuréel yi ñuy xeexoo ci seen biir ak ak xiiroo ak naayoo ak xëccoo ay dara. mu ne loolu day am nattoo si loolu nattoo jullit bi ci continent yëpp. jullit yi gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Abubakar toog lépp doon benn, Omar toog lépp doon benn, Seydina Usmaan ci ak njëlbeenam juróom benn at yu jëkk yëpp lépp di benn, waaye juróom-ñaari at ñaareel nag ci la juyoo bi tàmbali ak xëccoo bi ak ñaareel ba jamono bi mu toll. mu mel ni loola moo dem ba jamono bii mu toll gannaaw bu jullit yi xaajali ko def sunna ak siyaan cheikh yi xaajali ko def ay kuréel yu bari. ahlu sunna it jamono bi mu toll nii ñoo seddali ko diggante ay salafiya ak i suufiya. waaye foofu demee ci biir kuréel yooyu yi da ngay fekk ñu xaajali ko waat seen xaaj ndax salafiya doon na ay jamaahaat yu bari yu bokkut, suufiya yi doon ay torox yu bari yu bokkut. kenn du ko bañ sax waaye dañuy bañ mooy kujj guy dox ci seen diggante ñu xiiroo ko ŋaayoo muy ñenn ñu ne déclaré guerre seen diggante seen morom. te sax bu ñu ko defoon ba noppi jàll sax du metti waaye benn kuréel jàll ci ñenn ñi ci des ci ñoom daanaka jafe-jafe yi lu ñu lekk waa lu ñu naan waa lu ñu dëkki ci la ñuy dund. adduna bu demee ba nit ki kenn foofu
mu wëlbati ko bañ a fonkati boppam nag musiba ci kaw musiba day tekki mel ni monde islamique bi rawatina africain yi kenn jàppale wu kenn ànd ak ñoom bu kenn ànd ak ñoom nag la doon tane moom ñu ànd ñoom seen jëm bopp te loolu lañu diine islam da woo loolu moo waral tey jii ñu jëmee waxtaan wi ci jàppalante biiru mbokk ñu di ko wax solidarité sociale tey nit moom suñu borom moo ko bind ci société ndax balaa kenn na taxaw ñaari nit ñuy société nit doo caaman a juddoo kon suñu borom moo bind doomu aadama ci mu war a jàppalante ak ci mbokkam doo ko war a mën a jàpp moo tax Ibnu Xaldun day wax ne nit suñu borom daf ko bind ci mu war a jàppalante ndax bu ngeen xoolee baykat bi dugub ji muy bay machine bi mu koy bayee ab tëgg ko liggéey bu bayee ba nag war a góob góobaan gi dëgg la ab tëgg ko liggéey waaye lañ cay roof pour mën ko jàpp liggéey ab lawbe lay def lawbe boobu la muy liggéey pour mën a defal góobaan boobu foofu tëgg bi jàppale ginnaaw bi nag cin liñ koy sóob wala gën gi ñu koy sóob ngir bojj ko gën boobu ab lawbe ko liggéey ba mu koy liggéey dafa demee ko tëgg bi doo ko mën a jàmm bu ñu ko bojjee ba noppi ba di ko soq la ñu koy soqe kuur ga ak gën ga ba tey lawbe doo ko liggéey bu ñu ko daan liggéey dafa demee ko tëgg bi ñu ko dëddee ba wol ko ba def ko ci inde bi inde boobu liggéeyu ab tëgg la cin dañu koy togge ab tëgg ko liggéey léegi noonu lay demee ñuy jàppalante ba balaa dara mën a taxaw daal fokk rek jàppalante day am ci diggante nit ak nit loolu yi daan na di bàyyi xel suñu toll ndax nit ki bu tabax bi nga dëkkee rek boo seetloo ñi ci jàpp ba tabax bi taxaw dana mat juróom-ñeenti nit ndax molkat bi bokkut ak maçon bi koy takkale bokkut ak menuisier bois bi war defee bunt yi bokkut ak menuisier métallique bi bokkut ak électricien bi bokkut ak carreleur bi bokkut ak peinturekat bi ñun ñëpp dañuy société ab tabax doog a mën a taxaw ñu doog a xool rek bu yaatee ñu di ko ci gis kon moo tax d'accord dafa doon war-waru doomu aadama waaye nag jikko ji gën a taxawal adduna baa mu taxawal diine it jàppoo boobu moo koy lal moo tax képp kuy woote ngir jàppoo ak dimbalante ci biir nit ñi rek buñ ko xoolee ka ko jëkk ak sos rek nit ko rafetum xel lay doon waaye ña koy wuy si ci loolu yi nit ñi rafet ay xel lay doon ndax balaa dara mën a taxaw jàppante kooku ak benn day am ba noppi muy bennoo ci diggante nit ak nit bennoo ci diggante mbooloo ak mbooloo li ñuy fondé nag li ñuy tudde solidarité sociale mooy ki am kàttan na jabooti ki néew kàttan ki am alal na dimbale faqir bi yor dara mu doon njàngale yoo xam ne jamono bi mu toll nii Occident yi dañ koy waxtaan lu bari di wax solidarité waaye fekk na diine bu yàgg lañ ko tuddee islam jàngaloon ñaari baat la ko jàngal ñu wa taawanu alal birri wa taqwa ñu ngi dimbalante ci njekk ak ragal yàlla suñu borom mu doon wax ju mbokkoon ak jullit yëpp wax jooju nag la mu làmboo mooy na ngeen di dimbalante ci njekk ak ragal yàlla la mu làmboo moom la ñu tuddee jamono bii ñu toll nii solidarité sociale. solidarité sociale li muy tekki mooy mbooloo mi ku ne jàpp ci intérêt mbooloo li ci njëriñu mbooloo mi ku ne jàpp ci seet ko ci mën a féete nga féete kenn ku ne ci mbooloo mi seet lépp luy lor mbooloo mi mbaa mu di ko yàq
ku ne ci ñoom jàpp ni yaa war a taxaw ci poste boobu yi ba dara lu yàq mbooloo mi du dugg si maanaam ku ne rek liy gëm-gëm boobu gëm-gëmu ni man maa war a défendre mbooloo mi kenn ku ne ci mbooloo mi jàpp ni dafa am lu la war bala ngaa laajte ak da ngay fexe ba jëkk a def li la war ba noppi doog a laaj nag la mbooloo mi àndee kenn ku ne yëg yërmaande yëg ak ñeewant yëg ak cofeel sa diggante ci borom bu boobaa muy dëggal wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni masalul muminina dafa wax ni misaalum jullit ci ni ñu war a bëggante ak ni ñu war a ñeewantante ak ni ñu war a dimbalante dañoo war a mel ni wenn yaram nag lu ci metti yaram yu féeku bu tànk ba demee si meew doom bu bët demee si meew doom bu loxo demee si meew doom jamono bi ñu toll nag jullit yi kenn gëm gën a aajowoo seet nuñ bennoo ak nuñ jàppale seen biir ndax jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ñëpp di daañu leen jàkkatoo masalul muminina da daan wax ni yonente bi dafa wax ni yuusiku an tadaa alaykum al umam xëy na day dem nañ ba xaw leen a takkatoo ni ñuy wootente ci ndab ngir jëfandikoo ko xëy yëpp li ñuy wootente jëm ci seen kaw ñu ne ko ndax boobaa dañoo néew doole ba tax ñu doon takkatoo moom déedéet bu boobaa sax day ñu bari ñeenti doon waaye nag dangeen di mel ni uuke te mooy wal mi bant yooyu muy tuus di ko yóbbu ko ca peggu dégg bu mu taxaw fa jullit yi daañu ko wax ne jullit yi bu boobaa dinañ bari waaye ay mbokk la ñuy doon mu mel ni jamono bi islam ci doog a woote xaret Badar ñetti téeméer nit ak nangam dañu woon ñoom jullit yi waaye ba ñu jàmmaarloo ak junni nit dañu leen a faagaale jamono bi ñu toll ni jullit yi mat nañ ay 1 milliard et quelque ci biir 7 milliards waaye taxut daanaka sax mënatuñoo doon donge yonente bi waaye donge ay tubaab la ñuy doon wala donge yeneen nañ mooy ginnaaw sax ay noonu naan moo tax jamono bu ne ay laaj bi jóge ci ay barab yu bari yu bokkul ñu dima laaj di wax ne léegi banque bi ndax mëne su ci jël loo xam ne dañ ciy mën a tabax kër ndax ñun balaa kenn mën a am kër daanaka ñu def da ngay def ci banque bi te banque bi intérêt yi ñu teg waaye loolu ñoo koy laaj sax dañ ne lu ñu xam ba nag dañuy laaj ndax intérêt bancaire mooy li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon bu mu jógee Màkka ñëw Madina ñam fekk ay jiir leen yahud yi ñoo yoroon wàllu diine ji yor wàllu économie ñoo daan deflante ak nit ñi ci boo leen ñëwee lekk téeméer ñu la booy fay téeméer ñaar diine bëgg nit ñi am jàmm ba tax mu ñëw ni araamal na lépp leb boo xam ni day bijjal ka ko leble njëriñ day bëgg daal yow mi koy leble na nga ko leble njëriñ li cay am ka koy leb moo ciy jëriñ waaye yow mi koy leble def jëriñoo dara léegi de baax intérêt boobu mu leen tere nag mu mel ni kon seeni njëriñ dina xàññi leen bi mu leen ko xàññee nag guerre boobu yéen moom la ñu continuer di dox ba jamono bi ñu toll nii mel ni ñoo gañewaat guerre bi ñu gañee guerre bi nag programme bi ñu tëral mooy lépp lu leen diine doon bañ mbaa mu di ko tere ñu fexe ba samp ko ci terrain bi jullit bi dañ koy wax ne ko benn lii yàlla araamal ci moom nga mën a def mbaa doo jàpp doo am kër doo am naan loolu dara ci bàyyi xel jamono bi mu mel ni kon jullit yi rawatina africain yi jamono bi ñu toll nii kenn àndut ak ñoom bi kenn àndut ak ñoom rek fexe ba ànd ñoom ci seen biir baax waaye bu kenn àndut ak yow moo fi àndut ak sa bopp nag bu boobaa léegi li ma waxoon dañ ci daa dem ndax am na benn tubaab bu daan wax ni jullit africain ak israélien dañ leen war a éliminer ci kaw suuf ndax israélien benn képp bu fi desee mën a yàq àddina africain bi amul alal amul xaalis amul alal amul xam-xam dafay nekk di sonn rek comme ni ñu ko war a éliminer mu sonn leen ginnaaw nag loolu la ñu di xalaat ci noonu ñun war nañoo am xalaat ci su bopp ñeen rawatina africain bi surtout
turxusoo yi yéen dund muy murid bi muy leneen ñee am nañ ci mbokki islam yi ñoo xam ne dañuy jàpp ni ñun bokkuñ sax ci dini wala bokk li ñuy dund du dina dañ ci nambaasu di wax waaye bokkuñ man ni nag léegi bu fekkee léegi tubaab bi àndut ak ñun naar bi àndut ak ñun ndax buñ àndut ñun ci suñu jëm ko dinañ jàll ñu fokk ñu góorgóorlu jéem a xam suñu bopp xam sa bopp nag la muy tekki mooy lu leen nit umpale yoo xam sa bopp ni nga xam sa bopp nag mooy nga xam la la war nga nekk bañ kaa ba lay wax loolu mooy ak xam sa bopp waaye loolu suñu caroon di faral di wax naan bëri la wuñ booloo loolu mbooloo mu tam ñu gàmm gi am boo déglu leen bëri la leen booloo suñu ko ñu tuumaale ne ñun dañoo sos yeneen di ñu bokk si dina gis yenn position loolu tam maa ngi Sëriñ Tuubaa yi li mu jàngale mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu l-xarra xanaa kuy tuumaal nit ni dafa andi beneen diine bokk yi dina yenn position te koo ko wax ne li mu yéene lépp mooy luy yeesal sunna si yenn position loolu kon ka kuy tuumaal war na ci bàyyi xel ba xam ndax yow mi ko topp la ñuy tuumaal wala moom ma ñuy topp la ñuy tuumaal mu wax it moom sëriñ bi ne rajaa'u jannatin bila taa'aati bi sunnatil maahi gururun yaati yaakaar aljanna ci lu dul topp yàlla dëppale ko sunna si na nga def ko ne yaa ngi ci ak waru bokk yi ak bokk yi am na feneen fu wax ne wa man ala gayril ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka maa ngi fàttaliku léegi bi may nekk ci institut bi ñu war kenn benn tukulóor bu dikk ne ma man dama bëgg ci Ahmadu Bamba lool ngir sama baay bi mu fi jógee dama gëstu ay bagaatam fan bis ci bayit yooyu ñu wax ni xaalu liyal kan li abwaabi salaatini tahus jawaa'iza tughni kulla maahin man wala foofu laa amee ci la ci moom lool ba fonkaale ma sax ci biir fonk boobu waaye benn bi suñu wax ak benn waaye boo xam ne dafa naan ci masrab wahaab yi ba xes ci dem di ko wax ne ko Bachiru haada min zurriyati Ahmadu Bamba mun ma anta min zurriyatihi ci ay sëtam bokk nañ ko wax mun ma huwa alladi anshaa hadihi tariqa alladina araahum daiman yalbasuuna siyaaba mazzaqa wa yu'assiruna ru'uusahum bi turaab wa yadribuuna anfusahum bil ansiir mun ma waaw mooy ki sax tariqa bi ma gis yi sol ay yëri yu xotti ci ko ba noppi di fëtamu di dóoru ay yet mu ne ko waaw man ko naaw mu ne ko waaw mu ne teg mu ne ko walakin laysa alaa haazal asaas waaye nag teg ko ci ko fondation bi nga wax fondation fëtamu ci suuf si képp ni ak sol lu jaxal lu xotti képp ni ak dóoru ay yet képp man ne déet di fondation wuti mun ma lan la ko fondé man ko huwa min ahli tasawuf assasa anshaa haadihi tariqa wa sammaaha tariqata al-muridiyya wa nasaba laha arkaan wa qawaa'id ma ne ko tariqa bi bi ñu ko sosee da ko tuddee tariqa bi dafa am ay ponk yu leer yoo xam ne ci la ko teg ci kaw ponk yi mooy woy wi mu wax ni wasful muriidi tarkuhul iraada meloo murid dëgg mooy nga bàyyi sa bëgg-bëgg bopp di wëcc ci man yaf'alu maa araada ngir jëm yàlla mi nga xam lu ko neex def daa ci teg ni man lam yurid shay'an siwaa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu sëriñ bi dafa ni ku bëggul daan lu dul yàlla da nga egg ci yàlla dana jox aw yow bu tekkee ne fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilaahi bi nawaasi na nga sóob ci loxoy ku lay yàlla ku lay laabire comme da lay womat jëm ci yàlla ànd ak la mu lay laabire tekkee ne fa man taallaqa bi waasilin wasal képp ku aju ci ku àgg da nga egg waaye nag wa man taallaqa bi aksin fasal ku aju ci ku àgg ci nag da nga tag ci diggante bi daa ca teg ne fa haysumaa amaraka rabbi famtasil daal saa bu la chef murabbi bi digalee na nga topp ndigalam tasil li rabbi kon da ngay egg ci borom wa haysumaa nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa hanridan la tax la saa bu la tere dara bul demee ci mukk jëm ci loolu may tere te bul sàggane ci sàkk ngërëmam isil murabbi laa yuridu fil murid illa al-wusuula naajiyan min al-marid ndax chef murabbi bëggul ci abtaal yoon lu egg ci yàlla nit ci seetaan waaye nag fa man ala gayril ilaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka loolu teg sa tur yàlla nag na ko daw ndax daf lay réer waaye nag wa man ala ilaahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi fitna ku la teg sa yàlla nag boo juyee moom na nga xam yaa ngi ci seytaane
ñaari nekk nekk yàlla nekk ak seytaan topp ndigal yàlla yi ak topp bakkan saa boo nekk ci ndigal yàlla yi mucc nga ci topp bakkan waaye saa boo ñàkkee topp ndigal yàlla la ngay topp lu ma doon bakkan lay topp man ko sëñ bi li mu daan la wax ci mooy kun mu'minan wa musliman wa muhsina in romta tayran min ilahi tasma na nga nekk mu'min di muslim di muhsin bi fekkee bëgg yàlla ci yàlla laa tatrukil haqaa'ida sunni bul bàyyi te mukk pas-pas sunna yi wala tumil ibadatal mardiya jaamu yàlla gi ñu gën a nit na nga taxaw moom waaye bi ñu ko waxee loolu mu daal di ne kon kooku ni ma ko gisee wala yu kaamil dafa jaamu yàlla ba suñu doon jox ko ay tànk am ñu topp ci ginnaaw seet bi ñaata def waaye kii moom nitu yàlla nga ma wax fekk loolu rek ñoo ci ñor mu xam ni sëriñ bi nii la waxee kon sëriñ baango loolu mooy ay ndigalam nit nag du xam koo kii ak li nekk ba noppi wala ko di ko tuumaal ni moo fi indi diine yi moo fi indi islam kon mbir mi fan la nekk fa mu nekkee mooy nit ku ñëw ni topp na ko di waxee lu ko neex di jëfe lu ko neex ka lay gis te xamul kooka jàpp ni si ka nga wax ni moom nga topp moo la digal li ngay def waaye am na loolu di su ko jaarale ki xam sëriñ bi dëgg-dëgg ak ki xam lan mooy ay caaxaan dëgg-dëgg bu fekkee xam ne ay caaxaan dana xam ne suñu nekkoon li nekkoon du ay caaxaan bu fekkee xam ne sëñ bi dana xam ne suñu li nekkoon du ay caaxaan am na sëriñ Modou Gallo day nekk li ne benn bis dafa ñëw ci kese Moussa ba mu yëgloo kooka dama ko yaakaar dañu ko suñu Modou Fati Sall moo lay laaj mooy siyaar mu ne ko nekk na agsi waaye nee na li ma agsi sëñ Moussa ne yow lay wax Modou Fati Sall moom la xanaa kon xamu ko xamu la mu mel ni ñaari mbir bu loo ci xam bu leer rek doo ko jaawale saa boo jaawalee indi rek xamul dem ñaari nga jaawale moo tax lu man doon li nga nekk ni fexe ba xam ko bu leer lu ci bokkul nga xam ko lu ci bokk nga xam ko waaye nit ki saa bu jaawale ñaari mbir rek ñaari tomb loolu lay fekk kon mbirum sëriñ bi ba mu jeex diine ba dina jeex tënk ko ci ndigal ci saa yu daan wax dong yi ñu leen daa wax ko ni leen di leen bàyyi xel ndigal yi di ko topp te bañ a topp seen xel ndax xel kat mën naa jaar ci jaww ji fu ne mën na faa jaar waaye tànk bu jógee mën si jaar fu ñu saw yoon loolu sëriñ bi def ko daan wax doom yi lu bëree tam ne kon day xel de mën naa jaar ci jaww ji fu ne waaye tànk nag bu jógee mën si jaar fu ñu saw yoon kon di leen bàyyi xel ndigal yi sëriñ Modou Gallo nga daan wax ni man day topp bëggu wéy du ma fekk dara weñ nag mooy bëgg mbir ba ñu tëll ñu seet ko sànni loolu wax ni weñ gi day bi mu tàbbee ci soom bi dañ ko seetee sànni moo ñu bëgg caa tàbbee rek ñu seet ko sànni sax ko jógee dafa bëggoon a jëriñu sax xamul nu muy jëriñoo moo tax nit bu jógee lu mën a doon rek nga jiital ci xam dana la dimbale ci nga mën a jëriñoo te doo ci loolu ndax courant am na njëriñ waaye njëriñ li toll ni li mu am dans si banque ba comm nga mën koo jëriñoo nag jël njëriñ la bàyyi ko loolu de ak xam ci xamee nga jëm moo tax li nga tudd wax rek mooy buñu kenn faalewul daal nañ fexeel faale suñu bopp waaye buñu kenn faalewul faale suñu bopp nag loolu xel da ko nanguwut yëg sa bopp yi tekkiwul rek boofu ci benn barab rek daal na samay nekkul dara gumba tax loo déedéet nit day ubbi am xelam lépp lu la nit gën a rafet la ngi dégg la nga rafet la nga xam ko séye ko la la nit gën a rafet la ngi dégg xam waaye nit du wàcc la ñu yoroon ngir leneen naka noonu it du téye li mu yor rek bañ a xool leen da ngay xool ubbi sa bët di xool foo gis dara lu gën a rafet li nga yor nga jël ba noppi li nga yor ci rafet nga gàdde ba tax ba du ci ndax moom dëgg la sax jël aw yar rek teg daal ni suñ ko am ku jox dañ bari ngàdd ko mën naa nekk waaye nag nga mel melokaan woowu amul morom ju nga doon wax ba nit di ko nattale ku la gis xam ne amul morom ju ñu jëf moo gën amul morom ju ñuy wax tey mbir mi mi ngi nekk ci ki ngay xeexal jamono bi ngànnaay bu mel ni bi mu yor da ngay fexe ba am façon ngànnaay bi mu waaye ki ñëw di xeexe xel doo jël aw yan di ko xeex xel la yor wax xam ju rafet am lu mu wane bañ xeloon ko li ko jël
loolu aw yat mënu ko lijjanti la ko mën a lijjanti mooy nga jël façon ngànnaay bi mel ni li mu yor di ko xool jamono bi ñu toll nag day jamono xel ak xam-xam ba tax na bokk na ci xeex yi gën a am solo ci xeex bu ne di xeex mu xeexe xel ak xam-xam jamono bi ñu toll nii foofu la jar bi nekke nite ak dëggu ak sell bokk na ci ak mante nga xam ne li nga yëg ci sa bopp nit ki yëg na ko ci bopp li nga yëg ci béréb bi nga nekk nit ka ngay jaakaar yëg na ko ci béréb ba mu nekk nga di ko bàyyi xel dem di bàyyi xel ne lu ma yëg ci rek nit yëg na ko feneen booy fee nga di ko nga war maal ñëpp lañ nekk ndax diine bëggul kuy gêné nit ba ci yëkkati kàddu na allahu akbar ci kaw sax diine daf koy tere ak jullit kon mbir mi ngi tënku rek ci gëm ak jëf ju sell jëf ju rafet waaye du gëmu kese ndax bu ñuy gëm kese Iblis mbaa xam ngeen ni Iblis ku gëm yàlla mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na dikkee mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na malaayka yi mbaa xam ngeen ni Iblis gëm na àddina gëm sawar te teewul muy Iblis ñu rëbb ko fépp kon ngëm kese léegi fokk ngëm gi dafay ànd ak jëf luy tekki di ngay dem dama fay nekk bi nit ñëw ne ci sëriñ bi ni ko damaa bëggoon a jëb ñu ko àndal jiw mooy xanaa déggale sama bopp nga ma jox ndigal may def la may tere may bàyyi sëñ bi ni nañu woo fere yi nekk fii yi ñëw wala woo ñëpp ba ñëw mun koo xaat li nga wax ko damaa bëggoon a jébbalu ci yow nga may digal may def nga may tere may bàyyi suñu réew dama bëgg nga xam ne déggul ay wax rek la boo ko waxee dégg nañu ko boo ko jëfee jàpp nañu ko may wax ni baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dafa mel ni contrat boo signanti ci ab société bi nga ñëwee déposé dossier bañ xool ba accepté ko fokk ñu wax la loo war a def ak loo war a bàyyi boo xëyee da nga xëy ci lii boo gonte na nga gont ci lii bu weer dee ñu jox la nangam waaw ndax bi nga ñëwee bañ accepté la ñun la da xëy lii di gont ci lii nga xëy tëddi na la xëyoo ci li nga xëy noonu gonte ci wala dañ la gont ko ndax bu weer dee xel na nga ñëw tàll loxo ñu jox lañ ndax ba lañ la ko jox dañ vérifié dañ doon defal ndax def ko defoo boo ko defut ba noppi ñëw di laaj tontu am daf lay teg léegi moo tax wax ju ne jëf moo koy firndeel mu ci diini islam mu ci tarixa Sëriñ Tuubaa bi nekk waaye du ngëmu kese luy jëf ju am tugg nga ndax jëf ju am tugg nga moom dañu daan tuddee ak naafeq waaye ngëmu bu am tugg jëfit moom Iblis mi doon Iblis ci loolu nekkoon kon ngëm gii musal nit ëllëg mooy ngëm gi la yóbbu ci jëf lu neex yàlla yóbbu la ci bàyyi li yàlla bañ ndax sëñ bi dafa wax ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa riwaaya xam-xam du ay riwaayaat diw neen yàlla wax ne bal sànq naa loolu ay riwaayaat diraaya yëg-yëgu xol leen yëg-yëg bi nga am ba mu mën laa def loolu dara lu baax mbaa nga yëg dara ba mu tere laa def dara lu bon loolu waaye loolu la ci defal waaye li ci dul la mën a def lu baax mbaa mu tere laa def lu bon loolu war na defal riwaaya la waaye duñ riwaaya du xam-xam te suñu borom giñ ci alxuraan ni giñ ci jamono ni ñëpp perte ba mu des ñeent ñi wala xasri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu saalihaat ñëpp perte ba mu des ñi gëm di def lu baax di dénkante ak ñun di dénkante lu dëgg kon mbaax mooy wax yàlla bu ñu yónni yéen ci doon yónni ngir ak mbaax kon li gën ci jëf mooy lu baax mooy mu rafet waaye nit it li gën ci moom mooy mu nekk ak mbaax ndax suñu doon dafa ci alxam ne ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa'u ak wax ju baax day yéeg jëm ci yàlla waaye jëf ju baax nag suñu borom moo ko yëkkati bopp kon nit li gën ci moom mooy mu baax waaye rek
mbaaxu nit it nag ñu ngi juddoo ci muy jëf lu baax di ko wax wallazina aamanu wa amilu saalihaat ñi gëm te def lu baax suñu borom dafa wax ne lan yudxilannahum fi saalihiin dana leen dugal ci biir way baax yi te martaba bu baax nag mooy martaba bi nga xam ne yonent yi yëpp moom lañ doon lijjanti mooy baax rek yàlla nañ ci baax na Yuusuf bi ko suñu borom joxal nguur gi delloo si ko ci ay mbokkam dafa wax ne rabbi hadaaytanii minal mulk yàlla jox nga ma day nguur wa allamtanii min ta'wiilil ahaadiis xamal nga ma it lu ñuy tàggile ay waxtaan mooy ay firi gént waaye la ma dese mooy tawaffanii musliman wa alhiqnii bis saalihiin ba muy rey na nga ma rey ci ak ngëm te boole ma ci way baax Ibrahim mi doon abul ambiyaa yi suñ borom lam ca wax mooy wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fi l-aaxirati lamina saalihiin jox naa ko ak payam ci àdduna te ëllëg it sa way baax la du bokk kon baax googu yi la wax ni mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ab taalibeem yonent yëpp yi moom lañ doon sàkku ngir yàlla boole leen ci way baax Iisaa ibn Maryam tënk diine jëpp ci ñaari baax wa awsaynii bis salaati waz zakaat ci la ko dënk bu ñu nee asalaat nag bépp jaamu yàlla buy dox diggante nit ki ak borom dugal ci biir asalaat ak zakaatu bépp jëflante bu war a dox diggante nit ki ak ci morom dugal ci ak zakaat kon diine ba diine jeex moom ni ko tënk wa awsaynii bis salaati waz zakaat maa dumtu hayyan te moo ne day Yaxya histoire ci Alxuraan ba histoire bi jeex weesuwul juróom-ñetti jikko yi yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa suñu doon demee téere bii ñu lay jox nañ ko jël ak doole nag da ciy jëkk mooy nga fexe ba xam la muy wax jëm koy jëfe wa aataynaahu hukma sabiyyan daal di wax ni biñ koy jox xikma boobu gone bu tuuti la wa hanaanan min ladunaa may nañ ko it yërmande di nekk ci xolam wa zakaat bu ko xam mooy ak sell ci waxam ak ci jëfam wa kaana taqiyyan mu doon ko ragal yàlla wa barran bi waalidayhi doon it kuy topp ay waajuram wala ñu kon jabbaaran mooy bandi buy doxee lu ko neex xasiyan mooy muyut yàlla yi nekkul di jabbaar ci diggante moom ne nii waaye nekkul di ko yóbbu yàlla histoire yooyu yaa ba histoire yooyu yaa jax ci alxuraan yéesul juróom-ñetti melokaan bi kon ñu xam ni jaamu yàlla ñaari xeet la jaamu yàlla gii dafa dox diggante nit ki ak boromam muy asalaat yi ma waxoon ni Iisaa di ci tënk jëflante yi war dox leen nit ki ak borom ak zakaat mooy jëflante yi war dox leen nit ki ak borom ñaari xeet jaamu yàlla dañ koy tudde al ibaada ash-sha'aa'iriyya wala ibaada at-ta'aamuliyya jaamu yàlla gi nga xamante ne diggante nit ki ak borom ak jaamu yàlla gi nga xam ne jëf leen ci diggante ak ay borom la waaye nag dañoo wax ne jaamu yàlla bii ngay jëflante ci diggante ak seen borom lu fi rafet lu fi baaxul dee ngay def ci diggante ci borom sa borom bu ko noonu julli lu mu bëri bu la terewul lu ñaaw yàlla di ko noonu koor yi lu mu bëri mën nañ ya daa dañoo tudd ku bëriwul xawla zuuri wala amala bi ku bëriwul sa wax ay caaxaan ak jëfe ko de fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaabahu yàlla du soxlaat ni nga bàyyi sag lekk ak xet naan ginnaaw boo ko bàyyi doo see def lu ñaaw doo see wax lu ñaaw nee na kon bàyyi bi nga ko bàyyi yàlla itoo kon jaamu yàlla diggante nit ki ak borom waaye diggante nit ki ak moroom te diggante ak seen moroom nag moom la ñuy tuddee ak takaaful ijtimaa'i mooy solidarité sociale. islam nag da koy yaatal bennoo googu daf koy yaatal ba àgg ci sax mu daj jullit yi ak yëfar yëpp jëflante bi rafet dañu bëgg jullit bi ak yëfar bi ñëpp sax ñu jëflante ñoom jëflante bi rafet boobu te teg ko ci cadre bi yaa ayyuhan naas bi suñu borom wax yéen nit ñi ba muy wax yéen nit ñi lay wax innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu yéen nit ñi dama leen def ngeen doon ay couple doon ay biir waaye nag jubluma ci dara lu bëgg ngeen xamante bëgg nit ñi di xamante di jokkoo képp moo tax mu def ko ay xeet ak jiir kon nit ki dimbalante bi ñu ngi koy tàmbalee ci jëm bopp dimbalante boppam teg ci dimbalante ak njabootu boppam doog a xool nag société bi la war nga seet noo dimbalante ak ñoom
doo ko xool nag ñi génn sii ngay dund nga seet ñuy jëfante ak ñoom nit ki jëm bopp la war a seet la war a jëkk tàmbalee dimbalante njabootu boppam dimbalante penc mi kër gi mbokk dimbalante waa penc mi dimbalante waa quartier bi dimbalante waa dëkk bi doo ko dimbalante ak waa réew mi bu jàll rek nga seet nooy dimbalante waa bi lépp jàppante boobu la diine doon woote ni ngay dimbalee sa bopp nag mooy sa bakkanu bopp dañ koy tàggat yar ko sellal ko jikko yi ñaaw yi nit di judduwaale yëpp nga tax ba xas ko mu set ndax nit ki day def saa bu juddoo dafa am jikko yu rafet yoo xam ne daf ko judduwaale waaye jikko yu ñaaw yi ñuy bañ yëpp nit ki bu ñu juddoo ko judduwaale léegi yar bi muy tekki nii mooy suuxat jikko yu rafet yooyu ba màgg jikko yu ñaaw yi da ngay dindi gi ñu ngi mel ni bi nga bayee dugub ji xam ba sax ci fegg ba te ñëw te boobu soxla woo ko fa bay bi nga koy bay ba mu set ngir lii mën a màgg moom la jóge ci tërbiye nit ki ngir jikko yi rafet yi mën a màgg yi ca def ñu éliminer ko gas ko sëf boo defee nag bakkan boo ko bàyyee day màmm waaye nga di ko freiner defar sa bakkan ba mën a jëflante ñëpp ñi la ëpp doole ak ñi la féete suuf ñi la féete kaw ñi la féete suuf ndax borom xam ba day wax ni wa mal mar'u illa waahidun min salaasatin nit ki du kenn ku dul kenn la ci ñett nit ñi sharifun wa maslufun wa mislul muxaawin kii dalaa féete kaw kii nga féete kaw kii sa morom la yéen a bokk ay nattangoo ngeen fa ama alladi misli mu ni fa ama alladi fawqi fa arifu qadrahu ki ma féete kaw damay xam ab dayoom toujours jox ko wa arifu fihi alxaqa walxaqu laazim wa ama alladi duuni fa in qaala sultu an ijabatihi irdi wa ana la malayi ki ma féete suuf bu waxee damay ñëwal sama der ci tontonteeg moom daan ne wa ama alladi misli fa in dalla aw hada tafaddaltu inna alfadla bil hilmi hakim ki doon sama borom it saa bu juumee mbaa mu rëccile ma gënee ko suturalal ko rëccile ca mboob yi ndax nit kat ci loolu lay gënee morom bi waaye am na ñooñ danañ jéem a jëflante ak ku néew doole waaye li ñuy jëflante moom rek mooy kooku na mokk rumbux na jàppe boppam zéro nga doo ko mën a fekkal waaye saa bu ñëwee jàpp dignitéem sax léegi da nga doon manti doo ko mën a maa ngi am benn xarit bu doon wax benn xarit patron ni ko sa kër gi fi laa gisee koo xam ne ak faxte dina ñëw mos fatee ba noppi di fi jëlee am di fax waaye kër patron bu ñu fi dem boo toogee ci fatee bu ñëwee ñaar dund jël ni ko def sa kër gi laa gisee kuy bol ne waaye man ni dimbalante ci biiru mbokk ak dimbalante ci dina bëgg mooy da nga koy bàyyee dignitéem moom faxte ba noppi ngay dimbale loolu mooy dimbalante ci gi dina bëgg ndax jullit dëgg yi du jaayee diineen dara ci àdduna buñ ko diineen ba mu fexe or doo ko nangu jaayee sa diine yow jullit foofu mel ne di ko jaayee njëggu tuuti kon nit ki boppam lay jëkk dimbalanteel te mooy wattu sa bakkanu bopp ba lépp lu koy lor sax dëgganut ci wala tulquu bi aydiikum ila tahluka la muy fekk mooy lépp dansé lépp lu ñu dansé bu ci dugg bu dugal sa bopp ci lépp lu ñu dansé nit ki suñu doom daf ko tere mu sànq bakkan bi xaaral dafa aram lépp luy lor bakkan rek suñu doom daf ko tere dama def ndax nit ki bakkan bi dañu ko dénk loolu ko sàmm loolu tax suñu doom wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiima du leen rey seen bopp ndax yàlla dafa am yërmande ci yéen kon lépp lu nit kiy jëfandikoo te muy wàññi wér-gu-yaram sax dëgg ci moom jëfandikoo dina day bañ la ndax maqaasidu sharia yi mooy bokk na ci juróom yi ci gën a fës mooy wattu bakkan ak xel yi ak alal yi ba duñ sànk foo jëflanteeg sa bopp ba noppi nag nga doog a jëflanteeg si njabootu bopp ci jëflanteeg bu njaboot nag fexe ba takkee diggante bi ba bu mu dimbalee dox seen diggante ak yërëmante ak ñëwantante loolu nag ñu ngi tàmbalee ci tànn soxna góor gi na tànn jabar ji it na tànn jëkkër bu ñu ko tànnee ci qualité yi mu war a doon bu boobaa dimbalante ci seen biir day mën a nekk bu baax bu ko defee nag bu tànn bi amee ba noppi nag
góor gi xam ne am na lu ko war ci kër gi daf ko war a sàmm jigéen ji it xam ne am na lu war a sàmm comme ni ko yonent bi wax ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen kullukum raa'in te ku ne ci yéen lam daan sàmm des na ko laaj ëllëg wax na ba ni jigéen ab sàmm la danañ ko laaj lam doon sàmm ci kër borom këram booy sa borom njaboot gi nga sàmm leen dox seen diggante ak safara ku am fasikum wa aleykum naan dox diggante njaboot bi ak safara nag mooy lépp lu leen war a mën a yóbbu safara nga dox seen diggante ak